dal leen ak jàmm ci sunu chaîne ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga. tey jii nag ñi ngi leen di indil histoire njirim bi ak waa dëkk bi. benn dëkk la ci Afrique, dëkk bu neex, am benn xale bu fa dëkkoon bu tuddoon Kofi. moom Kofi nag papaam ak yaayam danu gaañu woon ci benn sécheresse bu amoon. bekkoor bu metti moo amoon ci dëkk bi. papaam ak yaayam nag ci lan gaañu ba nga xamante ni dex gi fer na, naaj bi tàng jër, amatul luñ lekk ci la papaam ak yaayam gaañu. Kofi nag ñoom ñaar kese la amoon, amuloon mag, amul rakk, amul bàjjen, amul nijaay, moom ay parents kese la dëkkaloon. Kofi nag ñàkk lépp di tëdd ci benn suufu garabu mango fala daan fanaan ci wetu dex gi. dëkk boobu nag mi ngi tuddoon Sembe nag dañ ko xamee woon benn dëkk bu neex, dëkk boo xamante ni dëkkandoo yi ñoom ñëpp dañuy jàppalante, ku nekk yërëm moroomam, yéene moroomam lu baax. mais dëkk bi lu ñuy gën a dem, waa dëkk bi commencé di soppeeku, soxor ak iñaanante commencé dugg ci biir dëkk bi. li waral loolu nag mooy bekkoor bi nga xamante ni amoon na ci dëkk bi. dëkk bi ni mu woowee woon noonu moo commencé wobal xolu waa dëkk bi ba ñoom ñëpp commencé soxor, ku nekk lijjanteetul moroomam, sa bopp rek nga tal. Kofi nag moom amatul woon dara, dafa ñàkkoon lépp. bu génnee sax di doxantu ci mbedd mi, waa dëkk bi kenn du ko lijjanti, kenn du ko xool. buñ ko séenee mu jub sax seen buntu kër, ñoom ñëpp dañuy tëj seen buntu yi. ñoom ñëpp lenn la ñuy waxtaanee, naan kii nii dafa aay gaaf. ba mu juddoo ba tey dëkk bi dafa wow koŋ, amul dara. ba mu juddoo la papaam ak yaayam gaañu, dëkk bi amatul ndox, deful dara. kii nii moom moo ñu xale bii nii xamuñu fan lañu toppee. mais Kofi nag loolu moom yégalu ko sax yaramam, daawul wax ju bari, mais foo ko fekk moom mi ngi daan reetaan rek. te fu mu gis mag buy liggéey dana dem jàppale ka, wala mu dem di leen baleel, wala sax dem di leen di sàmmal seen ay xar ak ay bëy. benn ngoon nag dëkk baa ngi poussière, ngelaw teg si leen gis benn mag di dugg ci dëkk bi di ñëw. mi ngi sol ay yére yu xotteeku, téye benn bant ci loxoom, bët yi di tàkk. kooku nag mi ngi tuddoon Baba nag ba mu ñëwee dafa jublu ci chef de village bi ñaan ka ndox ak lu mu lekk, waaye chef de village bi daga dàq ni ko ñun ñi sax amuñu lu nu dundee, balay jox yow mi génnal dëkk bi nga dem sa yoon. fu mu dem ci dëkk bi rek loolu lan koy wax, ñun amuñu lu nu lekk sax ba naan yow dan lay jox. am na ci sax ba ñoo xamante ni dañ ko doon sànni ay xeer pour mu génn dëkk bi. Kofi kese moom moo jege woon paa bi. Kofi dox ba ci paa bi ni ka na nga def góor gi, yaa ngi ci jàmm? mu ni ka ndax danga mar naan? paa bi ni ka waaw, mar naan ba pare dama xiif tamit. Kofi ni paa bi topp ma ñu dem, xam naa fan moo am ndox. Kofi yóbbu ko ba ci dex gi, ci la ko jox mu naan, jox ko fir wi mu lekk ak tuuti mburu bi mu yoroon, ñoom ñaar ñu bokk ko. ci suba gi nag paa bi remercier ko ba pare di ko xool yu doy waar, xool yoo xamante ni dafa sax jaaxal Kofi. paa bi ni ko yow xale bi, sa xol bi rafet na, waa village bi dan la bañ, mais yow bañoo nit ñi, nit ku baax nga. paa bi ni ko tey ci ngoon fekk ma fële ci garabu guy bi, te booy ñëwal yow kese. guddi gi Kofi jóg dox jëmali ci baobab bi. baobab bi nag mi ngi nekk ci digg dëkk bi. baobab bi am na fa 50 ans, am na sax ñu naan ay jinne ñoo fa dëkk. Baba nag mi ngi woon toog ci guy gi di xaar Kofi ñëw agsi. ci la paa bi jóg jël bant bi mu yoroon dóor ko ci baobab bi 3 yoon, am lu muy wax. ñu jekk ba ci yàgg rek dégg benn biri wi, ndegete baobab bi mooy tijjeeku. ba baobab bi tijjeekoo nag am benn xunt gu fa nekk, mu commencé leer. ban duggee ba ci biir nag ñu fekk fa ay dugub, mboq ak ndox mu bari, xaalis, benn tama. Baba ni Kofi, gis nga li nekk fii yépp
sunu maam yi ñooñu ko fi bàyyil di ko joxe ñi nga xamante ni seen xol dafa rafet. ñoom dañuy jàppale waate lii nii pour ñoom la. ni ko yow sa waa dëkk dañu fàtte lan mooy baax, mais yow ba tey say waajur baax gi ñu defoon ci yow mi ngi ak yow ba léegi. ni ko nag man sama wàll wéy na, yow jox naa la lenge yi léegi am doxalal. paa bi tamit ku am xam-xam la woon ci la ni Kofi léegi yow foo jublu yiw yàlla dafay jiblu, boo ñaanee mu taw dafay taw, yow mi nitu yàlla nga. ba nu xëyee suba nag paa bi dem yoonam, mais bant bi rek moom moo fa des. ci suba gi nag Kofi commencé ñaan, ba mu ñaanee rek ñu gis asamaan si commencé xiin di taw. dëkk bi commencé waat naat, ndox commencé am ci dëkk bi, ñax yi commencé ñëw, ba yeeg xar yi lépp commencé waat dundu normal, village bi commencé waat mel ni mu meloon. loolu nag jaaxal waa dëkk bi, ñoom ñëpp kumpa di leen rey. ñii sax commencé toppee Kofi intérêt di ko jege pour waxtaan ak moom. chef de village bi sax dafa mujj ñëw ci Kofi ni ko Kofi ñun kat mos ñu doxal yoon ak yow, ñoo ngi jéggalu, yow ci dëkk bi nga bokk, nin la def nii ñun waruñu la ko woon def. ba sa papa ak sa yaay gaañoo ñun ñoo la waroon yor ba nga màgg, mais defuñu ko, dan la beddi te defoo ñu dara. Kofi ni leen yéen da ngeen ma bañoon ba ma fi nekkee man kese, ba ma xiifee da ngeen ma daan dóor, daawoo leen ma jox ma lekk, mais léegi nag commencé naa am, yéen ñëpp ngeen ñëw, yéen ay nitu intérêt ngeen. waa dëkk bi yëpp ruus wàccee seen bopp, mënatuñ xool Kofi ci biir bët. Kofi ni leen man mënuma leen bañ, ndax samay parents dan ma jàngal may baale. bu fekkee nag pare ngeen pour soppeeku, pour nekk nit ñu baax, daan def ni ngeen daan def di jàppalante, lépp lu ma am naa ko bokk ak yéen. waa dëkk bi d'accord ak moom. Kofi jox leen ay jiw pour ñu commencé waat bay, te lu nu am ñoom ñëpp dañ koy bokk commencé waat di defar ay kër pour ñi nga xamante ni ay jirim lañ, pour gën leen jàppale. ndax waa dëkk bi ñoom daaw ñu respecté jirim, mais loolu lépp Kofi moo ko fi jëlee, ndax moom jirim la, te ba mu demee ba am dafa baal waa dëkk bi, ànd ak ñoom jox leen li nga xamante ni moom la yoroon pour waa dëkk bi mën a soqaliku. ndax dëkk bi bekkoor bu metti moo leen wuy si woon, moo taxoon dëkk bi amatul dara, ban beddi woon Kofi dundu ay at yu bari, mujj gi moom dafa dem ba nekk sëriñ di fajaate. depuis boobu ba léegi turu Kofi waa dëkk bi ñëpp a koy tudd, dafa dem ba nekk benn légende ci dëkk bi, xam ni ñëpp dañ naan Kofi dem ba nga xam ni moom mujj nekk chef de village bi. njëriñ boobu nga xamante ni waa dëkk bi ñëpp a ko beddi woon, bu daan soxla lu mu lekk waa dëkk bi dañ koy dàq, duñ ko lijjanti. muy fanaan ci ay suufu garab, amatul fu mu dëkk. kooku tey moom moo dem ba sauver waa dëkk bi yëpp ci bekkoor bi nga xamante ni wuy si woon na leen, sonal leen torop. dem ba waa dëkk bi naan Kofi daf ñu jàngal loo xamante ni mooy partage. nit ki loo ëppale sa moroom bul ko wan, mais loo am yow jéem ko bokk ak moom, ndax solidarité moom mooy doxal dëkk. te ñun waa dëkk bi loolu la ñu xamee woon, bokk, ànd booloo, doon benn, di defar sunu dëkk. loolu lan bàyyi woon, moo tax yàlla fayee ñu lii. mais comme dem nañ ba Kofi ñëwaat ba indiwaat jàmm ci dëkk bi, ba nga xamante ni tool yi commencé waat na naat, nanu continuer ci loolu di jàppalante. ndax ku yore xol bu rafet, kooku mën na saxloo ay garab ci désert bi. xol bu rafet du ci ay wax kese, mais jëf bi ngay jëf ak say moroom, loolu la ñuy nattee xol bu rafet. sunu histoire tey fii la yam. ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ni ku bees nga, pour nga bañ a raté sunu benn histoire.